Oh, I don't care. I don't care. I don't care. Care don. Care don. Don't care. No. Eh. Eh. Eh, tawuy manak fewel bi lañ gis de. Waaw. Des na benen bi de. Biñ tek fe. Ala gay de. Mais liru. Ah, ça c'est liru. Liru sa mag jangi yengal auto bi de. Ah, liru mag. Ah, liru. Yalla baxna. Yalla sutural. May ñu ñett ndam ci barke musul ñu ci ciat. Yalla musal ciat rek. Inshallah. Yalla ñu ci Yalla musal. Président de Guédiaway. Futur maire de Guédiaway nak. Ma la wax lolu. Maire Guédiaway kañ no def deg ko mo. Inshallah rabbi. Jaja ça va bien. Yo soft telephone bagay.